Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki taalibe yi yéen am di jàmm yi yéen xarit yi yéen soppe yi ñu ngi leen di siyaare ci bis bu tedd bii di bisub Cheikh Ahmadou Bamba di bisub Cheikh Moustapha ñu war koo màggal fàttaliku ci sëñ bi bu baax ñoom Touba kon loola yitte la joo xam ne ñun ñëpp ñoo ko ci war a am ngir sëñ Touba ci boppam ab liggéeyam fés na péng ñëpp teg nañ ci seen bët kon bu yàlla dogalee bu dee ba wàcc liggéey ñu indi ko Touba guddi gi mu fanaan cee Touba loolee ñu di ko fàttaliku di ko ca ñaanal di ci ñaanal mbooleem jullit yi ci biir suuf kon bu boobaa loola damay jàpp ne farata la ndax ñaanal nit moom am na solo li ci nekkaat yi nag mooy di fàttali mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci kër gii di kër Cheikh Ibrahima Mbacké du ma dañ di ko wax te sëñ Cheikh Waalo jiite kër gi ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam di ay rakkam déggal ko nag bu wér amul kenn koo ci déggalu comme newoon bul fanaan fa nga nekk tey doo fa fanaan comme santoon it lam ko sant bu xëyee xëy ca li may ñaan it nag mooy saa su ne dama ko wax ci màggal yi ñu ànd nekk benn liggéeyal sëñ bi ndax njabootu sëñ Mbàkke njabootu sëñ Abdu Xaadir njabootu sëñ Ahmad njabootu sëñ Xaadir njabootu sëñ Abdu Baaxi ñun ñëpp buñ àndale xëyal sëñ bi gontal ko loola ak yokk rek ci lu ñëpp man yaakaar naa moo gën lu kenn man loola toujours ma di ko wax ci kii ci waxtaan yi muy bennoo gi du ma ko dañ di wax bennoo ci làmmiñ te bennoo wuñ ci xol amul benn njëriñ te damay wax ni nit leen rek la mënal moroom bi mooy yëg téeméeri nit juróomi téeméeri nit juróom benn téeméeri nit yaa ngi xëy di daye ñoom ci dëkk bi ci xamoo leen xamuñu leen te nam mën a seen yëf ngi dox nam war a doxe mbaa ñu gën laa dox la ay mbir sax nag waaye yëg nag la doomu adama mënal moroomam kon bu boobaa yëg gi baax na bennoo gi baax na gis ngeen kër gii nu nekk man yàgg naa fi suufu si ñëwal kër gi dara lu ma fi ump amul kenn ku ma fi ump amul
kon bu boobaa kon sëñ Ibra naka jëkk li ma saa bëgg mooy ñu nekk benn àndandoo liggéey daana wax naa dayira bu ma koy def ma ko lu ngir bëgg ngeen di daje di xamante li seen biir di xamante bu baax a baax di mën a dimbalante loolu la daa wax waaye ab dërëm taxul woon kon nag maa ngi ñaan képp koo xamante ne bu sëñ Ibra del si waatoon ci adduna da nga sukk fi kanamam maa ngi lay ñaan loolu nga jàpp ci bu baax muy lan benn gi nekk benn wala na daana wax naa koo bàyyi mu dem ak boppam kenn bàyyiwul fi kenn bàyyiwul kenn waaye dama koy joxe misaal rek na ndax wax day àgg loolu laa ci jublu de kenn bàyyiwul kenn waaye xanaa bëgg yi fi gën a dëgër loolu laa ci jublu gën a baax ñu àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo yéeneente lu baax yéeneente jàmm yéeneente salaam man duma daj di ko wax ci kër gi donc yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji nag ma bëgg leen a wax ñaari baat yu gàtt ndax daara dafa amu yoon daara du ceegee da ngay xëy dem ci daara ji xëy nag génn naa ci loolu du loolu fi daara dangaa joxe signature boo xam ne yow dangaa ñëw si ñene damaa bëgg a sàkku si yàlla sàkku ngërëmul sunu borom yow nag teg naa ko saa loxo waxtu woo xamante ne am naa ngërëm li wax ma ne ma am naa ngërëm li kookee nga ko tegal ci loxaam kon damaa yaakaar ne boo nee ci daara ja war ngaa mën a toog ba mu ne la am nga ngërëm ndax damay wax ne ab dong bu ne ci daara ba mu jàgg mu wàcc bu xamoon maanaam loraange yi ci nekk ba mu jàgg mu jékki-jékki bàyyi daara ji dem yoonam bu xamoon loraange di ci newoon dana ko jaral xëy di daw suba ba ngoon ngir bañ a fekk sax ka koy def waaye ñàkk xam moo waral ñu bari di ko def man sëñ Mbàkke day li ma yéene saa bopp laa yéene ñëpp gis naa ko ci baaxub sëñ Bamba gis naa ko ci alxuraan karim yàlla moomu nekk sama kaw xam na ma téeméeri junni yoon mësuma nëbbal doomu aadama lu ñaaw wala ma yéene ko lu ñaaw xam nga lan mooy sama problème mooy ku ma am soxla man jàpp naa ne maa ko war a fekk ku am aw métit jàpp naa ne maa ko war a fekk ku amul jaaxle man jàpp naa ne koo man di doon ci kaw suuf te doon jullitub suñu borom laa wax jàpp naa ne maa ko war a fekk asamaan sax na ku du jullit boobu nga man ci man danaa ko def kon kooka damaa jàpp ne amul kenn koo xëy mi ngi lay xaare ëllëg lenn boo gisee may wax ci dongo yi mooy dama bëggoon képp ku nekk ci daara boo fa jógee boo demee ñu xam ne yow mii ci daara nga jóge mooy lan mooy yar ba nga yor positif ba nga yor ak loolaal mu ubbiku loola laa leen yéene man moo tax ma di ko wax ca ab dongo amul lu dul liggéey sàkku ndimbal ci sunu borom jaarale ko ka nga xamante ne moom mooy wasilaam ci diggante ba balam bëgg mu am ko waaye nag doora boo ci nekkee ba mu neex la nga jékki-jékki xëy na yàlla jox na maa yow contrat kii laa doxale ci diggante bi nga toog mu jàng ne yàlla lépp dagg naa contrat booba maa ngi dem saa yoon yàlla mi nga bàyyi fii rek moom ngay fekk fi moom te yàlla bëggul ko doon moom contrat ba noppi ko dindi wax na ko ci alxuraan yéen dee leen dikkee contrat waxtu ngeen ko waxee kon loolu laa ci bëgg gis nga mboolem ko jóge man damay wax naa képp koo xamante ne ne sëñ Ibra defoon képp koo xam ne muratu nga Cheikh Moustapha man nam la jàppe woon man képp ku muratu sëñ Ibrahima Mbacké noonu laa la jàpp bu dee yëgga def naa ko ci yow bu dee yërmande ji am naa ci lu ma xam ne mooy say téer lu ma ci mën danaa ko ci tax ngir sëñ Ibrahima mu nga liggéeyal ndax man lu ma am sëñ Ibrahima ko may bur woon moom maa nga fële ci ndaam nekk commerçant wala ma nekk sëriñ ba ñaan kon ba boobaa
lu ma ñëwee ci Mbàkke ji ba sant Mbàkke sëñ Ibra tax mu def ko kon du ma ko yemaleeg moom dara mukk wallaahi alazim ay doomam donc yemale mu ma leen ak kenn te lii ma lay wax nag maanaam man yàlla laa ko seereel kii wax naa ko ci wili ngaram nee naa leen li may wax bu dul dëgg yàlla bu ma àgg Tuuba wax naa ko fii ci garab bi nee naa li may wax bu dul dëgg yàlla bu ma dellu sama kër man li may wax man toujours ci saab xol laa koy jël kon donga yi dama leen di ñaan képp ku nekk ci daara ngallaawaay daara yëgut am xaalis du dara am xaalis du dara ñaari weer ñetti weer mën nga ci am xaalis waaye xamal yoon wa ngay jaar ndax man li ma programme woon mooy damaa ne woon sëñ Cheikh Waalo mii moo yore njàng meeg diplôme yi kon man sëñ Mbàkke la ma war mooy naa fexe ba ku fi jóge na yor sët yi man loolu laa doon ñaan li ma bëggoon it mooy képp koo xamante ne dong la boo xëyee mu rëtt na ba sëñ bi xëy ko woo wàcce ko man laa bëggoon mooy jàppale ko ba sët yooyee mu am ko sëñ Cheikh di joxe diplôme yàlla def ci man may joxe sët loolu laa ñaanoon yàlla te xam-xam bu ko joxe am naa ko yàlla dénk na ma ko loolee mooy la ma doon ñaan moo taxoon ma bëggoon donga yi kenn ku ne murtu ban xëy wàcce la ñaanal la def ci yow tawfeex nga dem am na atam moo xëy damaa wax fii mbirum jaaykat kafe yi am na ci metti déedéet waaye man dama bëgg daara si Ibra boo fa jógee nga bokk ci millionnaires yi ak milliardaires yi moom laa bëgg ñu ne kii kum doon ñu ne dongab sa Ibra la ci daara ja laa newoon boo gisee ma doon wax naa leen jaayam café mi nangam mooy dama bëggoon ñu bàyyi café mi dem ci commerce bi ba mën a kañe ci millions yi nekk ay milliardaires moom laa bëggoon moo tax ma doon wax naa leen bàyyi leen jaayam café mi te dem ci liggéey yenn yi ndax jaayam café boo xëyee am nga waaye boo xëy doo am dara moo tax man lu ma wax lu ne damay bëgg nit ñi dégg ko déggin wu rafet ndax man ëwma lu dul rafet ndax man ëwma ak yéen problème même man sama borom laa amal problème bu may wax maa ngi ko cee xalaat bu may jëf maa ngi ko cee xalaat lu may def it maa ngi cee xalaat sama borom kon maa ngi ñaan kër gi nekk benn dolli ko nekk sax laay wax tey li ma leen waxee ni moo ci am képp ku ko bëgg a yàq yaa fi yàqoo waaye dara mënta yàq fanweeri at ak ñett boobu si Ibra jógee dara mënta yàq képp ku sol saw daal mbaa nga sol sa tubay bëgg koo yàq ginnaaw ko ci suñ borom ak sëñ Tuubaa mi nu yaakaar yow yaa cay yàqu bëccëgu ndax kam ñëpp teg ci bët kenn du mënu fi yàq dara kenn mënu maa tàggaleeg sëñ Cheikh Waalo kenn mënu maa tàggaleeg sëñ Ahmad kenn mënu maa tàggaleeg sëñ Abdou Khadim kenn mënu maa tàggaleeg sëñ Khadim kenn mënu maa sëñ Abdou Baax sëñ Cheikh yi noonu la demee kenn mënu koo tàggaleeg kenn sëñ Abdou Khadim noonu la demee kenn mënu koo tàggaleeg kenn sëñ Khadim noonu la demee kenn mënu koo tàggaleeg kenn sëñ Ahmad noonu la demee kenn mënu koo tàggaleeg kenn kon nag rafet leen ci ñi nga xam ne tàmbali nañoo am xalaat yooyu nañ ko de tegg fi suuf te xam ne du dem man de ñaan naa ci kattanu suñu borom te ñaan bari na lu ma koy ñaan mu dama ko may de ñaan naa ci kattanam képp ku bëgg a yàqu kër gi maa ngi ñaan ci kattanu suñu borom yàlla boo ko fekk ndax borom day daa jubale ak bennale ak dajale la fi nekkoon kon nag képp ku xëy bëgg ngaa dindil sa Ibra defoon maa ngi ñaan ci kattanu suñu borom yàlla boo ko fekk ndax yaa nga bëgg sa kër bàyyi jàkk nga bëgg a tas kër sa Ibra loolu toujours dama koy wax gis nga baat bi may wax naa ko lu ma téeméer yoon ku bëgg a defar sa kër ñëw yàq suñu kër duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te loolu ci man it des na ko def man de lu ma ci xam dinaa lu ma ci mën dinaa ko def maa ngi leen di sant di leen gërëm di xam ne nag wax ji ku mu naqari dangaa bokk ca loola waaye képp koo xëy naq bokkoo ci wax ji dana la neex waaye yàqkat boo xam ne nag yaa ngi bëgg a yàq boo déggee wax ji dana la naqari loolu la soom na nga ko ca commentaire waaye ne la wóor ne képp ko bëgg a defar wax ji bu ko déggee dana xam ne wax ji wax ju rafet ngi nii wax ju baax ngi nii yàlla na leen yàlla defal jàmm donga daara yi wàcc daara yi yàlla na leen yàlla defal jàmm
yàlla ne leen yàlla ubbil bunti xéewal dongo yi des ci daara ji maa ngi leen di ñaan ñu toog ba am seen gërëm ba luñ laal loola yomb te yàlla bu la xasee gërëm kat amatul leneen loolaal day yomb ndax moom moo yore lépp kon nag jërë ngeen jëf maa ngi sant mbooli mbàkka si bi dale ko suñu Cheikh wala ba ci Cheikh du baax ba ci mujj ba ci jigéen ñaak góor ñi ñëpp maa ngi leen di sant taalibe yi nga xamante ne lu baax rek lañ fi nekk di ko def bëgg boole ñëpp bëgg ñëpp ànd maa ngi leen di sant mboolem julli yi di sant xar yi di sant soppe yi di sant dëkkandoo yi di sant ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum leen di nuyu bu baax a baax ñu siyaare ci turu Cheikh Abdou Khadir Mbacke mi nga xam ne liggéey bii ñuy def nii mooy jëwriñ ji def ci ndigalul kilifaam jëwriñam sëñ Cheikh Walo dajee fii ci màggalu daara ko suñu wax Hisril Muharram nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko digle woon waxoon ne bu ak seetee na ko jullit ñëpp fekk Tuuba moo gën a taalibe yi ñu màggal ko wax na ne juboo na ci ak boroomam ko ci fanaan te fanaane ci neex yàlla mel nga ne kuy doo ko judd ci set ci ay bàkkaar waxoon ne it genn yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba si guddi gi amut ko suñu moon faati waxee léegi loolu nag mooy ndigal li nga xam ne rek ñun moom la ñuy jëfe ci kër gi ànd ko suñu jëwriñ Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñaan baax suñu borom ñàkk ko te wéral ko ñu nekk ànd ak taalibe yëpp nag ci góor ñi ak jigéen ñi ànd ak nag mbokk taalibe yi ak dëkkandoo yi nga xam ne ay wëllëre sëriñ bi lañ ñoo ne ci biir kër gi ñoo ne ci kees jigéen ñi ca waañ wa ñëpp ñoo nekk ci liggéey bi ñu xëyee wàcc nañ ay kaamil daal la ñu wàcc ay kaamil bi ñu yendoo nag bernde ba jant bi sox sëriñ bi dina génn ci ëtt bi ànd ak mboolem taalibe yi nag tàmbali njàng mi ba ba ñuy julli suba incha allah mu doog a ñaanal mboolem mi yeewi leen ba beneen yoon ñu sant nag mboolem jëwriñ yi ñu seqal liggéey bi seen taxawaay moo xam ñi féete Touba la ñu féete Diggiñ la ñu féete Taïf Touba Naba Ciise ñu nekk Ndakaaru ñu nekk bitim réew lu ci waay jëf sa addiya teew na nga sant bu baax a baax di la ñaanal nga gën koo jekku di soññee it ci yeneen ndigal yi nga xam ne yu mel nii la ca nekk suñu kanam di faat bu baax a baax mbokk taalibe bi di leen ci soññi it ci guddi gi ñu jëm ñu xam ne màggal gi bëccëg bi wàccaay rek la waaye li ñu Cheikh Moustapha dig ci guddi gi lañu ko dig kon na ko ñëpp fonk bu ñu àgg ci guddi gi lu waaye man ci lu baax ci alxuraan xasida salaatu ala nabi istixfaar lépp lu yokk aw yiw ba ci saraxa sax wax nañ ne ci guddi gi la ëppee doole kon nag lu ci waaye doon def ci lu baax rek na nga ko yokk bu loolu beesoo nag ñun taalibe yi li ñu war mooy bennoo te fonk kër gi ndax ñun ñëpp ku ci ne sa waajur moo la fi jiitu te buñ dee xool ci ay jëf ñoom ñooñu man ndax li fi nekk lépp ñoom la kon nag ndaw moom bu fekkee da ngaa ñëw fekk sa waajur jiitu ci lu baax bil la buntu ba la def rek mooy dox te wéy ñun ñiy féete nag kër Cheikh Ibrahima ah yàlla defal nañu ngëneel mën nañu wax ne beral nañu loxo ci ay kilifa yi nu am doyloo nañ jaamu yàlla doyloo seen wërsëg téye seen jëmm téye seen bopp kenn ci ñun rusa teg toog ci benn ëtt wax ne man kër Cheikh Ibrahima Astou laa bokk foo ko wax sax dañ lay naw sa kilifa ku yàlla mel ne nga am kilifa gu mel noonu la la war mooy gën a góorgóorlu sëriñ Cheikh Walo nag benn ndigal la am muy njabootu Cheikh Abdou Khadir njabootu suñu Mbàkke njabootu suñu Abdou Baax rek suñu Xaadim ñëpp mooy bennoo ci luy dundal kër gi bennoo it ci lu baax tey moytandiku lu ñuy tere màggal gi xam ngeen ne bu njëkk kër suñu Cheikh rek la nga daan defee sëriñ bi bëgg ak yaatoo moo tax mu xool raqam yi baax yi kan ku nekk mu jox la ndigal ne la fa nga nekk dafa yaatal mbooloo mi dafa yaatal màggal gi yàgg mbooloo mi la yàlla booleel ngay seen jëwriñ ci kër suñu Tuubaa
loolu moo waral ñun ñu ne fii waaye liggéey bi lépp benn la woon lii nag day tax rek mu gën a yaatu gën a baax kon nag képp koo xam ne sëñ Abdou Khadre mooy sa jëwriñ ñu bokk ni ci daayira bii moo sëñ Modou Faty mii di jëwriñ ji man maag sëñ Talla mii ak Baye Serigne fii Touba nekk di soñ ñi fii Touba képp ku ci bokk ku ne na nga xam ne am nga aw sas wi nag la ca jiitu mooy di ñëw ci daayira yi di teew ndax nga xamante ak ñi nga bokkal kër gi teg yi ñuy laaj it nga di ko def nañ koy laajee te bu ndigal ñëwee nga fittee ko ànd ak ñi ni liggéey ba ndax loolu mooy ab ànd am na ci ay taalibe yoo xam ne jàmbaar lañ lool même bi seen i jëm teewutit seen i jëf day teew waaye nag seen Moussa nag waxoon na ne daje bi jëmm yi laa soxla du liñ may jox jëmm yi laa soxla ruu yi ñu fanaan si Touba waxoon na ne ku ci am ñaari mbubb jar na sax nga jaay menn mbubb ma passé menn ma boo amee loo ma war a jox sax te loo war indi sax nee na nga téye ko passé ko te ñëw ndax ruu yi la moom la soxla loolu nag maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkoon Cheikh Ibrahima Sy bokkoon ñoom Cheikh Abdou Khadre Mbacké mii di suñu jëwriñ ñu gën a fonk kër gi moom mii di suñu jëwriñ de sëñ Cheikh may jëwriñam sant na ko gërëm na ko te waxtu wuñ teewee ci seen kanam danañu ko fedd sëñ Cheikh wax na ma ko ay yoon ne ma sëñ Abdou de sant naa ko gërëm naa ko ndax taxawu na ma lu bari su ma ko mënee yàlla ak jëmm ma ndax su mënta dem moom laay woo léegi sax dematuma fenn lépp moo fay teewal ku am jëwriñ ju mel noonu nag boo góorgóorlu doo dem soññee bi nag bari na waaye lépp dara génn ci sëriñ bi mosuma ci yow nit di la laaj lu jëm ci yitte boppam yitte jum leen teg ndigalu sëriñ Tuubaa la mooy seen waajur fi nekkoon sëñ Abdou Moussa soññee ne lu jëm ci jumaay Tuubaa ji mu wootee ne na ngeen indi addiya mag daa ko jot ne mu ne man Xaadim Mor Faty soññi leen mboole mi ne leen nañ taxaw ci magal gi nañ fexe ban jàkk nañ fexe ni mu mel ni mu war a mel bu loolu weesoo amul yenn yitte boppam joo xam ne dana ko jël di ko teg kenn wax naa ko léegi nag ñun moom yàlla defal nañu tawfiix ci ay kilifa kon nag ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax waaye nag ñu gën a góorgóorlu gën a takkaat suñu digg gën a góorgóorlu rawatina daayira bi ñu gën koo fonk daayira bi sëriñ Cheikh Wàlla moo ko tuddee bidaayatul xidma moo ko tuddee soññ ñu ci bu baax a baax waxtu wuñ demee yóbbu suñu addiya buñ demee kàddu ga muy wax ci sëñ Abdou Khadre mi suñu jëwriñ genn kàddu la loolu nag kon maa ngi soñ sama tey soññ ñëpp bëgg naa daal buñ jógee fii tey jii ñu gën a takk suñu ndigg gën a takk suñu laxasaay te waajal ndigal yi ci suñu kanam am murit da ngay waaj ba jekk ndax ndigal day bette ca ndigal kat lala ca bett nga jug tak Pastef loolu mooy ëpp njariñ fuuf ci yow kon maa ngi yeew foofu samay kàddu sant nag mboolem ñi ma seqal liggéey bi jëwriñ yi féet Touba yi féet ci région jàmbaar lañ boo demee ca waañ bi am na ñoo xam ne barki démb ba léegi ñu ngi fi ba guddi ne fi ci tënk kët outil matériel ak outil am dugub lu ne ngir bëgg bis bi jàkk noonu lañ koy yéen bëgg bu digg ñooy fanaan fii muñ xëy suba delloo lépp ba sëriñ bi yeewu leen ñu doog delluwaat seen am ñoo xam ne ñetti fan yëpp jaaruñu barab ba ñu liggéey Mbàkke ñu lay sant bu baax a baax nag Mbàkke di ñaan suñu borom yàggal la suñu kanam suñu borom wéral la suñu borom yeggal la sa yéene ci Cheikh Moustapha di sant bu baax a baax mbokk taal bi yi nga nu booleel ñuy ànd ak ñoom ñu lay seedeel ne Mbàkke ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ góor yi jàmbaar lañ jigéen yi jàmbaar lañ lool Mbàkke góor yi jàmbaar lañ jigéen yi jàmbaar lañ ñaanal baax a baax Mbàkke nga yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp sa ginnaaw nga dolli ñu nag ay ñaan Mbàkke bañ gën a jekku ndigal li am murid moom leen rek mooy itteem mooy jekku njël ak jekku addiya Mbàkke nga ñaan ñu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf ndeysaan tudd woon nan la day Ousmane Fall waaye Ousmane day jotle ay kàddu seede digganteem ak Cheikh Ibrahima Asstou dafa wax ne 1959 dafa toog ak sëñ Ibra sëñ Ibra di ko wax ne ko moom de li muy meree ab taalibe rek maanaam mooy bañ fee ñëw ndax ne dama amul lu ma yóbbu mooy loolu li ma doon wax léegi rek maanaam mooy ñoom jëm yi lañ soxla waaye du lañ leen di jox waaw mu dolli ca ne sëriñ Cheikh Wàlla moom la jébbalu waaye sëriñ Cheikh moo ko féetale ak sëriñ Abdou mi moo tax moom mi at yi yëpp màggal yëpp fi lay nekk ba njabootu bopp nga am ñoo xam sax sëriñ Abdou mi la leen féetaleen waaw jërëjëf Fall yàlla na fi yàgg loolu yéen ak Cheikh Moustapha jërëjëf Fall